aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati ba agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وصل يا لطيف يا غفور على الذي به لا نبي نفور سيدنا محمد وسلم وبالتوالي في أفتي علماء وآله وصحبه ولسرح صدري يا مالكي ينصرحا ñi ngi nuyu ñëpp di ziaré ñëpp di ginnaaw ben santé suñu borom subhanahu tabaaraka wa taala di julli ci yent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal suñu yaakaar ji Seexna Ahmadul Khadim di dëgëral suñu kolteef ci moom di ziaré sëñ Amdi Khadi ak jëwriñ bu mag bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général kullu murid di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ak mbooleem kuy kilifa te di sol sa daal te lislaam rek tax di ziyaare kilifa ak jotaay bi muy Serigne seen Cheikh di ñaan suñu borom taxawu ko lii muy def mu koy gën a man te jëf ci suñu borom nangu ko te képp koo xam ne yaa ngi sol sa daal te ñëw fi te lislaam rek tax suñu borom defal la si lu kawe sa njort barke Seexul Xadim di ziaré sëñ Moustapha ak waa Kourel Vision gépp di ziaré sama xarit sëñ Fallou mi nga xam ne moom lañ fi àndal ak Dambay ak sëñ Fallou mi doon jàng léegi di leen ziar bu baax a baax ak aatu nga xam ne ñooñu suñuy soppe lañ ñoom rek la ñuy bëggee di jublu si waxtaan wi lu si jub rek suñu borom la waaye lu si dëng matadik doomu aadama la ñaan yàlla bis tàmbale ko bismillahir rahmanir rahim eggal ko si alhamdulillahi rabbil alamin di soñu ñëpp si weeru koor wi nga xam ne dugg nañ ci muy weeru yërmande ak njéggal ak ngoreel si sawara nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne man saama ramadanan imanan waxtisaaman ghufira lahu ma taqaddama min zanbi képp koo xam ne taxaw nga weeru koor ni la ko saa borom digalee dinañ la jéggal sa bàkkaar yu njëkk yu nga jiital yépp weeru koor nag am ay ngëneel yu si ne bu dikkee nag dañuy tëj buntu sawara yépp waaye dañuy tijji buntu àjjana yi waaye dañuy jéng seetaane isa jaa ramadana futixat abwaabal jannati wa xulixat abwaabal naari wa sufidat sayatin moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne wasaafidan kulla aamin ma nafuzu bihi min juudi mu'nin karimin nafi'in zamadin waaye wasaafidan kulla seytaanin mimma maahu wa mustaxafan li zawil ihsaani bis safadi dañuy tëgg seytaani ak képp ko ànd ak moom weer woowu nag suñu jàmbaar ji Seexul Xadim da see dund woo xam ne lu mat di fàttale mbindéef fi la ndax koor boo tukkee daf lay wàcc boo amul loo ndogoo amul loo xëddee dalay wàcc waaye moom fa mu tolloon ba muy taalifi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi si ama 15 wa 300 wa alf muy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom si gàddaay gi loolu boo ko calculé dalay jox 1898 dalay jox nga xam ne bu kon sëñ bi dem na si géej gi 1895 ba am juróomi at kon loolu da ngay xam ne kon mi ngi Mayomba kon boobu nattu yaa ngi metti amulum ndogoo amulum xëddee waaye xobu garab lay jël di ci tuccal muccu ndox mi yàbbi xob yi nga xam ne moom lay def pour dundalee ko sunna te sunna la doon dundal waaye nag farata yàlla bi nga xam ne mooy koor nga xam ne moom wàcc ko moom lu taxoon wàcc ko te bu doon ñun mu wàcc ñu ki war a xeetale jaam ñi mooy Seydunaa Muhammad te nattu yi si moom la gënoon a méttee kon Sëñ Tuubaa bu ñëwee wax ne lawlal qur'aan wal xadiis wal manaafi' wara ma bittu fi dunya laylatan waaxida
bu du woon alxuraan ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak war a jariñ jaam ñi du ma fanaan si àdduna génn guddi kon kooku àdduna du fi am noflaay ndax dafa war a xettali jaam ñi mu dund weeru koor bi metti woowu ngir dundal sunna moo tax bu ñuy wax sunna bu egsi Sëñ Tuubaa war a ñoo taxaw lastu abudullah al jalil illa mamatiya li sunnati rasul musuma nekk koo xam ne damay dañ di jaamu saa borom ba ni may faatoo si sunna si Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne da ko daan dénkaane daane wax ne laa tatraku haqaa'idi sunna wa laazimu ibadatal mardiya da ngeen taqoog bu leen bàyyi mukk sunna ginnaaw waaye da ngeen taqoog ndigal yàlla yi mooy jaamu yàlla yi bu daane wax man abdallahi bila haqaa'idi sunniya fa maa lahu min xaayidi képp koo xam ne yaa ngi jëf sax te jaaroo ko si sunna sa jëf duñ ko nangu Sëñ Tuubaa soññee ne nu ne si sunna bi mu taalif xasida gii ni ma tiim muy fii sahri Ramadan xaama alsasin atam junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak benn nga xam ne boobu fekk na Serigne Touba am na 61 ans li tax ma ne am na 61 ans Serigne bi sasin la fa sas yoon wi ak Sëñ Masamba ñoo maase 1882 la sa Mbàkke Kajoor te Serigne bi boobu 30 ans la am demagul ci géej gi kon bu demee ba wax ne alsasin xaama alsasin bi mu taalif si xasida gii di faasa lazina xaafazu ala siyaam fekk na Serigne bi am 61 ans dangay gis Serigne bi mu am 30 ans la sos yoon wi kon 31 ans dooleeku na ci ndax sasin ak alsasin alif laam géel moo ci dooleeku alif laam 31 ans la kon Serigne bi am na 61 ans jóge na ci géej gi ba dem Mauritanie muy gànnaar 1903 demaat am fa 4 ans ak 6 mois yi mu fi defoon avant muy demaat Thiène Jolof jóge Thiène Jolof ginnaaw juróomi at demaat njaareem 1912 muy raamul masiri ila Jurbel la daa lasasin la wax yenoo sirrama fi sirri maaraamu nga gis ne ama lasasin lasasin 1330 la 1330 ak 1330 ans la si la demee njaareem kon bi mu taalif xasee gi dem na njaareem ba am benn at kon alif gi moo si doon lekku muy alsasin mu taalif ko nag di ñaaxaat ñi nga xam ne ñi ngi woor ni ko xadis bi waxee woon boobu fekk na may yaa ngi sotteeku ndax sëriñ bi njëlbéenam ak bi mu dem si géej gi xasida yi mu taalif ak ginnaaw géej gi boo xoolee da ngay gis ak wuute gi da nga koy boo xamee as tuuti sëriñ bi ak ràññee sëriñ bi da ngay gis wuute gi ñuy wuute si waxin mbokk mi jàng na ko léegi muy wakaana xàqan boo gisee may yi ni muy sotteekoo da ngay xam ne sëriñ bi jóge na si géej gi ba dem gànnaar kon may gi daf doon jël ji fay gi ndax sëriñ bi dafa digle waaye ginnaaw digge gi dafa digle dafa defal yàlla li mu bëgg yàlla defal ko li mu bëggoon mooy naajay tukkal yow ma wa xablal yow ma wali jàngal te fitra fawqa saw mi xoola koor gam dajee woon sa géej ga amul lu mu ndoga amul lu mu xëddee xobu garab la doon xëddee tey mi ngi fii gànnaar bi mu ñëwee bi mu demee gànnaar nag naajay tukkal yow ma wa xablal yow mi dafa diyaale ak boromam tey lu jiitu tayit ba mu ne si géej ga lu ko yàlla defal wali jàngal te fitra fawqa saw mi yaa ma defal sama dog sama lekk ak sama naan mu kawe koor fala may mën a fala may wàññeekoo ku ñëw ba ku wut may ba si Serigne Touba dëppal boo ko jàllee doo gisaat ku ëpp may ndax wax na leen weeru koor yàlla ma ko jublul ak weeru gàmmu loo xam ne gàcceel na kuy waliyu yaquudu lii sahru rabiul awwali wa ramadana muhimal kulli wali gàcceel na kuy waliyu li ma ci am mu taalif ko nag daane faasa lazina xaafazu ala siyaam sëhrin bihi onxliqa baabu lil iyaam te xëy ñel ñi nga xam ne ñi ngi sàlloo di woor weeru koor weer wi nga xam ne dañ ciy tëj bunt ay yépp muy bunt sawara di ngeen gis ay dogg yoo xamante ni si biir bàmmeel afdalal futuur yi ngën gi ndogu waaye bu ngeen demee yawmal xiyaamati di ngeen gis fi ay xéewal yu mag fa suñu borom yaraw na afdalal futuuri fil xubuur wa fil qiyaamati minal mu'nin kabir waaye yàlla mi sàkk mbindee fi seede na yéen ñiy woor
amee ngeen ngërëmam. sahida xaaliqal wara li saaimin fii ramadana bi ridaahu xaaimin waaye nag hibaatuhum hindal ilaahi waafira naalul munaa fi darajaati aaxira bu ëllëgee nga am ay daraja yu kawe ak xéwlu ba kawe ak may suñu borom yoo xam day dotte ku jëm si yéen. weeru koor dañ ci jëng seytaane tëj ci buntu sawara yépp waaye nag yéen yi nga xam ne yéen a doon woor weeru koor xawma sawara ku muy jublu waaye du yéen ñi doon woor weeru koor. rudda li xayrihim azaabu naari bi xayri dirhamin wala dinaari te loolu nag am alal mënu koo jënd de du dinaar du dërëm mënu koo jënd. woor weeru koor bi rek yàlla gërëmee la ko. rafaahum bi ramadana rafiu waaye nafaahum bi salawaati nafiu suñu borom mi nga xam ne mooy aji njariñ gi te ngum jariñ nga jariñu dina leen jariñ bu ëllëgee yéen ñi doon weeru koor waaye de bu ëllëgee seen julli yi ngeen doon julli si weeru koor dina leen jariñ bu ëllëgee. maddal lahum munal nufuusul baaxi zul aradina sabxi wa tabaaxi dina màng ay xéewal jëmale ko si yéen yi nga xam da ngeen a notoon seen bakkan si weeru koor yàlla moom nga xam ne mooy aji des gi moom asamaan juróom-ñaar maddal lahum munal nufuusil baaxi zul aradina sabxi wa tabaaxi te nag képp koo xam ne dem nga si bërëb nekk fa gan bëgg nga ku la ganale waaye nee na bu ngeen demee suñu borom dina leen ganale si àjjana ganale yoo xam ne dina leen fàttaloo seen coono yi ngeen dundoon si koor. ndogu bu jotee loo sonnoon daa mbay la mu sonnoon si liggéey wala si naaj bu tàng bu ñëwee fekk soxna si dressel ko 5 minutes des avant ndogu mu toog gis xéewal yi ni mu baree xolam sedd waaye xolam bi li muy gën a seddee day xam ne lii moom pour moom la. xoolal loolu nga xamante ni booy ndogu mbégte googu ngay am waaye nit bu jugee fu sori nga war koo ganale nga teral ko ni muy kontaanee waaye rawatina suñu borom moom nee na kon nganale ak suñu borom ñi ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéen doon war weeru koor sa àjjana ya di yaafatul baaxi la dal jinaani tanu xanaxa saw mi bimtinaani seen weeru koor yi ngeen doon woor di sonn ak xiif ak mar bu ngeen demee foofu da ngeen ko fàtte. ngaane la dana fàttale seen coono yi ngeen doon dund waaye nag ajrul lazi maahindahu la yanfadu ki may wax mooy ki nga xam ne payam gi fa moom du jeex mukk ay pay yu rëy la yoo xamante ni jeex du ko gaar. ajrul lazi maahindahu la yanfadu ajrun kabirun maxtaraahu nafadu nafamu saxri siyaami fi daarayni yakfikum haarayni wan naarayni njariñu weeru koor nag si àdduna ak alaaxira di ngeen ko amee waaye yakfikumul haarayni wan naarayni gàccee àdduna ak alaaxira suñu borom fegal na leen ko yéen ñuy woor weeru koor. waaye jëmmi weeru koor si boppam mu ne malaku nufuusa fi nahaari yan xoole xayrikum zawun tahaari da ngeen notoon seen bakkan si bëccëg gi moo tax suñu borom yan xoole xayrikum zawun tahaari xaw ma yeddeel ku muy jublu ëllëg waaye du yéen ñu doon woor waaye nag bu ëllëgee nag buntu àjjee dina leen ko ubbil yéen ñëpp. ndax am na buntu yoo xam ne buntu boo xam ne ñu ngi ko tuddee baabu riyaa laa yadxuluhu illa saa'imun kenn du fa dugg lu ñu doon woor te bu ñu ubbee buntu bi ba kiy woote ñiy woor ñëw dugg ñi daan woor si àdduna ñëw dugg nee na ba kuy mujjee dugg dañuy tëj buntu ba kenn du leen rax. Serigne Touba nee na abwaabu jannaati na'iimin futahat waaye li saa'imiina wal jami'an fatahat buntu àjjana ubbeeku na waaye ñeel ñu doon woor nag waaye ñeel na leen ay ndog yu riis di leen xaar fii si àdduna di ngeen ndoga di kontaan am na yu ko raw yoo leen di xaar. alxuraan waxoon na bu ngeen demee àjjana wa izaa ra'ayta samma ra'ayta na'iiman wa mulkan kabiran bu ngeen demee àjjana di ngeen gis ay xéewal yu rëy ak nguur gu màgg ngeen di nguuru kon nguur amul àdduna xéewal amul àdduna bu la dara jaral ndigal suñu borom yi nga koy wan ginnaaw ndax xéewal àdduna bu la dara jaral ñu jël alal yu bari ne la fii ak 100 ans mu nga see dund du jeex ba nga tax nga def jëf joo xam ne day naqar yàlla ndax alal day jeex te payu yàlla yi du jeex alal day jeex nga des ak yàlla ëllëg kon nag
lu jara bàyyi xel la kon lakum la dal futuuri wal liqaayi yaa xaame furxataani birtixaayi kon ñaari ndogu ñeel na leen li ngeen di ndogoo si àdduna muy neex bu ëllëgee am na wu leen di xaar wu gën a rëy woowu. léegi nag Sëñ Tuubaa day wax ne sa ta'lamuuna anna rabbukum karimun wa anna indahu ujuran la tarim da ngeen a gore ba war a yàlla weeram wii mu sant leen yàlla aji tedd gi di ngeen xam ne yàlla kat ay payam du jeex. wa anna indahu ujuran la tarim sakartuhumullah ala sahri siyaami sa taddaxuluna jannatan duna iyaam sant leen yàlla nag ba weeru koor ñëwee ngeen woor ko ni lañ ko saa borom digalee sa taddaxuluna jannatan duna iyaam di ngeen dugg àjjana si loo xamante amul benn sikk. fii la mbaax yam fii la laa biira mën a yam. Sëñ Tuubaa nim ñu dimbalee sax dafa ëpp wallaahi asim nim ñu dimbalee si xasidaam yi dafa ëpp. sànq rek maa ngi durus ba yam si wajjahali sëhru ramadaana barakaat fii sakanaatin mahan wa xarakaat xoolul loolu nga xam ne weeru koor da koo jub seeg barke yi waaye nag fii sakanaatin dëkk ak moom nag boo demee Touba tey lu suñ Touba waxoon wajaxal ilaahi maskani Touba abad misas miha xoolal Touba abad la wax maskani sama dëkkuwaay moo tax ba mu génnee àdduna fa rek la foofu rek la mën a dëkk mooy dëkkuwaayam waaye nag weeru koor yàlla màng na ko ak ngëneelam yi ak barkeel mi mu jublu ma fee sama dëkkuwaay. demal Touba alxuraan si koor la wàccoon Serigne Touba ko moom naafile yi gis nga ni mel xale yu ndaw ñoo ko taxawee te si weeru koor nga koy gis bu ñuy waaj koor gis nga isbitar xëyee ni leen nit ñi di esete Badar sax buñ koy màgg da nga yaakaar ne waa Badar xanaa Touba leen dëkkoon li yàlla waxoon si alquran ne mooy tax ngeen bokk si abraare innal abraara yasrabu min ka'sin kaana misaajuha kaafura aynan yasrabu biha ibadallah yufajjirunaha tafjira li yàlla dikk abraar yi mooy ñi baax mooy dina naan si kaasu njar yi àjjana yi te ay dex la yoo xam ne day ball jëm si jaamu yàlla bi. léegi nag loolu la si tax a bokk abraar yooyu mooy wuy taxi mën a taxaama ala xubbihi miskinan dee leen joxe ñam di ko jox miskin yi waaye tiiman wa asira ak jirim yi ak ñi nga xam ne leen a jàpp prison kon ñu jot a dimbali leen waaye bi ngeen demee bay def nag na ngeen def ngir yàlla. innamaa nut'imukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura lii day tax ngeen bokk si abraar yi te bu yii na bu ngeen si saxee ba faatu daal nag jëf ju mett la gis nga Baay Faal li ñuy def nii ak muñ dëgg la togg ba mu baax nga joxe ko te doo ko mos dañ ne woon booy joxe li nga gën a bëgg ñoom nag duñ ko mos far waaye loolu muñ la moo tax wa jazaa'uhum bimaa sabaru jannatan ginnaaw muñ gi na àjjana te bu ngeen duggee àjjana wayutaafu alayhim wayutuufu alayhim wildaanun muxalladun waaye izaa ra'ayta samma ra'ayta na'iiman wa mulkan kabiiran mooy mujj waaye wa izaa ra'ayta xasibtum lu an mansuura laa la bëgg a wax maanaam boo duggee àjjana ñi lay servi ay xale lañ yoo xam ne dañu yor kaas jub si la kaas yooyu akwaabin kaanat xawaarida min fidatin xadaruha taqdira ay kaas la yoo xam ne verre la waaye verre yi xaalis lañ ko defaree waaye dañ ko liggéeyee noo xam ne day tolloog sa mar boo ko naanee màndi loolu la yàlla dig te loolu nag yàlla mooy xool ku neex mu dugal si yërmandem wa yadxulu fi rahmatihi man yasha mooy dugal ku ko neex si yërmandem gi yàlla ni si yàlla dugal barki Seexuna Ahmadul Xadim yii jëf nag mooy tax nga bokk si abraar yi bokk na si joxe ñam te moom la gaa yi sàlloo te xoole weeru koor barki yëpp loo làmb rek fekk kër Sëñ Tuubaa kon nag ñu ngi ñaan suñu borom taxaw ñu bu baax a baax te dimbali ñu bu baax a baax xeetañu si sëriñ bi ak si lislaam maa ngi tuubaat bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati ba agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf